te yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi bëggee képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw yàlla may la liberté ñi tëdd ci lal hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi tëdd ci lal hôpital yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla may leen liberté ñuy bëggee képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre comme niñ leen ko tàmmal di defee rek nee naa leen pendant ak avant ak après ci làmb ñuy dalal mara yi nga xam ne dañ leen a ràññee bu baax a baax seen wàllu liggéey ci làmb macha allah muy lu am solo tey nag ñu jàkkaarloo jantal mara bu Serigne Saliou ñu war a waxtaanee làmb dimanche ak làmb yi ci suñu kanam yii di ñëw yii nii di ñëw ñu war cee waxtaan ak moom mooy xale nekk ci làmb di ci bay waaram macha allah dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy wàllu liggéeyam ak ni mu def ba mën ko ak li ko ci xiir ak yëpp daal ak lim ciy liggéey ak ñi mu ko sekkal ndax ma sa cee am erreur wala déet lépp daal di ngeen ko am incha allah suñ diggante ak moom ñu waxtaanee ko jantal mara maa ngi lay ziar. waaw maa lay fay di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw ba sant yàlla di sant waa Mbos bu baax a baax di sant sama ñaari waajur di sant sama Serigne Saliou Mbacke di ñaan yàlla suñu borom yokk leen tas ci barkeem di ñaanal àdduna bépp jàmm incha allahu taala. jantal mara wàllu liggéey bi li nga teg nii ak bii may gis nii yëpp ndax yeeg kàtt yeeg guy yeeg bind beeg tey lii nii loo judduwaale la wala loo doonu la wala lu la dab la. waaw maam Diarra ñaan gi moom dañ ca doon lu bëree bëri waaye nag doonu dong moom dañ ko ci xaw a xeeb ndax bi lépp jotee dañoo génn dem liggéey bi liggéey jotee dañoo liggéey sàkku ñu xam-xam waaw xam li ñuy def baax a baax parce que li xam-xam du ay caaxaan parce que nit bu lay yaakaar di la seetaan ci seen xaar di la ko yónnee pour ngay liggéeyal dafay baax li ngay liggéey nga maîtriser ko li liggéey xam-xam la maîtriser nañ ko mën nañ ko. tellement lii nii leket bi lu muy firndeel. waaw lii moom mooy li ñuy seete suñu seet lépp fii la ba ci làmb ak football ak lu mën a doon ñu seet fii la ñuy dugal surtout wax la lépp nekk ci yow incha allahu taala. tey bu nit bëggoon loo nga seetal ku lay seete. waaw képp ku ñu woo rek ñu seetal la parce que seet yi moom yëmul fenn parce que ku nekk réew mi ak ku nekk Sénégal bokkul ku nekk li ñuy seetalee. ku nekk Sénégal ñaata la. ku nekk Sénégal 6000 la ñuy seete. ku nekk bitim réew. ku nekk bitim réew 16000 la waaw loolu la ñuy seete waaw. nga wax ko lépp li nekk ci moom. waaw wax ko lépp nekk ci wax la sarax lépp ñu ci déggante ñu génne lépp jàppale la incha allahu taala mais man képp ku ma seetal naa la liggéey bu soobee yàlla incha allahu taala lu leer na laa lay wax xaw ma ay waxanto ke tappale déedéet ñu déggee dama lay wax lu leer nañ lu set wicc loo xam te ne leer lii ma la wax ni lu wér la. tey ñu gis nga teg ay mbuus yi lan la. waaw ay sunguf la rek waaw sunguf bi benn bu nekk ak li muy jëriñ rek mais am nañ fi sunguf ngóor nag bu am doole bu baax moom waaw sunguf moom yaakaar naa ko waaw ñoom ak comme classe ak ay Modou Ndiaye mi waaw mu ngi noonu daal doy waar mais daal sunguf am na doole trop sunguf ngóor bi lu mën a xew moo nekk nii incha allahu taala par 10 000 ma ci am par 15 000 mais kuñ la ko joxee moom incha allah ba demee soxna si moom dina xolam dana seet incha allahu taala waaw incha allah loolu moom ñu si jël rab ak dëmm ak jinne waaw dañ ciy liggéey baax a baax mais li may sotu rek bala nga see mën a jug moom foog nga def ci seet ba pare parce que nit ki bu la nee seetal ma war nga ko seetal xam na lu ko téye ay mbiram bu dee rab la nga xam saraxam bu dee seetaanel tamit nga xam saraxam lu ma doonal nga xam ko mën ko génne saraxam pour doo kaa mën a ñaanal waaw lépp loo gis moom seet moo ci jiitu ko wax dëgg yàlla ca boo seetee di nga ko wax la nekk ci moom. waaw man kay su ma la seetlee kay. boo ko mënul faj. waaw su ma mënul faj tamit dama lay wax carrément lii moom mënu ma koo saafara te su ma damaa dimbali ba maanaam xam nga tey boo wax danaan ñaankat yi de moom koo wax danaan mën naa nangam kenn du wax mënu ma waaw loolu moom ñoom lay concerné waaye man sama jëm bopp lépp loo xam te ni mënu ma ko dama naan carrément mënu ma ko waaw mais lu ma xas ban mën naa ko ba waxtu bi wala dama la koy liggéeyal ba nga gis sa bopp waaw li may wax sa suur nag képp ko mas ngaa jox jantal mara juróomi dërëm di ko liggéeyloo yéen waxtaan la ngeen ko wax lam la doon liggéey ko yóbbu ko ci yoon mu fay sa xaalis nit mënul taxaw ne jantal mara maa ko jox nangam liggéey lu ma bu amee rek na ma yóbbu ci yoon man xaw may tappale maam jaar damay liggéey ndaw laa wax dëgg yàlla li may def mën naa ko suñu borom moo ma ci dimbali suturaal ma ci may ma ci lu mayul ñu bëri waaw ma xam li ma ci may nag moo tax ma da ci liggéey bu baax a baax loolu dugal ci làmb ak football. waaw làmb football làmb moom avant ñaan sax làmb dañ koo bëggoon nekkoon ci làmb daan toogal ay mbër yu bëri ay cumbukaay ay champion yu bëri yoo xam ne dañu leen dig te loolu toogal leen cumbukaay ba taay voilà moo tax mais nag bu loolu lépp passé ñun làmb dañ cee judd même bu nekk doon ñaan kat sax ñun làmb mën nañ cee def preuve bu nekk waaw parce que làmb dañ cee judd. mës nga cee am erreur ak benn mbër. non pas ay erreur mais des fois nga yóbbu mbër sonn ci moom ñu waxal la ay kàddu yu ñaaw xam nga loolu dafay am wala nga yóbbu mbër tey suba mu wor la te du la sax lijjanti dañ ci dal quoi waaw mbër moom amul kóllëre moom maam jaara moom déedéet mbër yi moom amul kóllëre mbër kay moo ci àndal moom da ngay def yàlla tax rek mbër yi dañuy wor ko wax di yàlla
ñu ma jëflante ñu bëree bëri dañ maa war. yow mi waaw lu bëri bëri da ngay indi mbër sax tey xam nga mu ñibbisi du jël téléphone sax wala ne la maa yaa si jàmm wala ci loone wala feneen déedéet doo ko dégg duñ la lijjanti duñ la wóor duñ la dara te loolu waaw en tout cas dal na ma bu yàggul rek dal na ma ci benn mbër mais amul problème ma ciy wax quoi mais métti na ma trop wax dëgg yàlla. ci li mu la def waaw ci li ma def quoi parce que xëy du woo ma xamu ci lan laa nekk ma xooyee du ma jël affaire mais amul problème. benn te problème yaa ko yóbbu ci combat bi mu daan. waaw mais loolu amul problème maam jaara xam nga àdduna moom noonu la waaw mais nag làmb ngi suñu kanam te incha allahu taala bu ñëwatu sama néeg bi toog raam barke Serigne Sall doo amaat victoire billahi wallahi wa taala Serigne Sall daal waat léegi bu ñëwatu sama room bi toog fii jéggalu barke Serigne Sall heure boo ante combat day daanu bu ko nee xam na tekk ngeen mam bàyyi. acca bu ko neexee jaar ci moom parce que mbër mi da kaa war waaye yow ne nga taalibi Serigne Saliou nga pour man jullit day jéggale toog di ko seetaan c'est parce que foog naa la ngeen sekkoon dootoo leen ko sekkaat kon mu war na mën na faa bañ a tee dugg. waaw xam nga man taalibi Serigne Saliou la xam nga loolu dëgg la mais man damay bëgg bu ñu jëflantee ma wan la nga gis soo waree ma wan la ba nga gisaat xam ne carrément nag li ma la defaloon ba nga am ndam mën naa defaat lu ko raw ba nga dëkk ci defet voilà loolu moom man damay fayantoo maam jaara waaw man damay fayantoo loolu moom damay fayantoo. acca jantal Mara ñu jëm ci ay combat saa yu làmb amee nga déy ma ba ñëpp naa ma courtier nga léegi man courtier lañ ma def arène nationale ñii naa ma jinni maa raw bi ñii naa ma courtier bi jantal Mara ay làmb di ñëw nga di ma wax ñu jëm ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. waaw muy làmb ju neex làmb ju bëri coow xam nga liggéeyu ma ci Ada Fass liggéeyu ma Liss Ndiago mais maa ngi ñaanal yàlla Liss Ndiago yàlla may ko ndam. maa ngi ñaan nga wax de. waaw damay ñaan suñu borom yor ndam yàlla na may Liss Ndiago ndam mais liggéeyu ma ci kenn ñaanlu ma ci kenn du Liss Ndiago du Ada Fass. léegi buñ la woowoon nag. non duñ ma woo ma xam naa duñ ma woo làmb ji liggéeyu ma ci waaw. nee naa Liss Ndiago képp kuy bëre ak moom Liss Ndiago Laurent ak Përka ñett ñu bëri yooyu képp kuy bëre ak ñoom ci biir jàmm gën boobu noonu fay ay milliards du tax ma contrôler leen waaw loolu moom amul mais nag Liss Ndiago ñaan lu ma ko ci combat bi mais nag mu laa ñaanal suñu bopp su tax may ko ndam mais Ada Fass su ma fayoon 5 millions du tax ma ñaanal ko ni ma mel Liss Ndiago la waaw. ñu jëm ci Serigne Ndiaye foog naa ne ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye. Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. ah ouais mais làmb la mais làmb yooyu xooluma ko de yàlla moom. Caatu Yoof Soko Balde. waaw pour l'instant nii Caatu Yoof fi mu taxawee baax na de pare na wax dëgg yàlla moom moo yor ndam fi mu toll nii waaye nag dama gis lu yàq làmbam wala ma gis kuy yàq làmbam su ma mënoon écarter ci combat bi dana ci am ndam ay baanaatee ak moom xamutuma ci dara mais nag du ma tëdd turu kooku nag mais kooku day yàq làmbam. Caatu Yoof waaw dafa am ku muy àndal ku yàq làmbam su ma amoon lu ma gën da koy écarter mais loolu nag pour l'instant nii mënu ma ci wax parce que du ma tudd turu kenn waaw moom xam na quoi parce que moom bu demee ci ay ñaankatam jàmbaari ñaankatam waaw mën nañ ko leeral lépp. làmb am na dimanche de réew mi yëngu borom soow mi borom fooy blanche war a jàkkaarloog doomu Parcelles yi. waaw muy làmb ju neex dafa mbër Diop de mais pour l'instant nii Diop de dafa jekk trop mu doon Diop de dafa jekk trop mu doon jekk na waxuma nag mooy daan moom waaw parce que liggéeyu ma ci ñoom ñaar kenn mënu ma ci sori diwoon na daan wala nangam mais Diop de dafa jekk trop fi mu toll nii may wax yow waaw Diop de moom fi mu toll nii moom jekk na bu xamee saraxam incha allahu taala mën naa gagné làmb ñoom ñaar nag du kenn ku ma ci liggéeyal mais ku ma ci woo ma liggéey la farlu ma ci amul 100 laa fara wala kii laa fara farlu ma ci kenn man damay liggéey mais pour l'instant dama ne Diop de jekk na ci mystique waaw seen naa far ak Diop de mooy daan nag mais dama ne Diop de jekk na ci mystique mais ba Tapha Mbeur wooyee ma ñaanal leen su waa kër Diop de wooyee ma ñaanal leen mais pour l'instant ñaan ma ci kenn mais Diop de jekk na ci mystique fi mu toll nii ci gàllaaj laay wax ci gàllaaj waaw. tey dimanche. ci jantal Mara tey jii doon face à face Franc ak Eumeu Sène combat bi nekk la 3 coow li bari ñu ne Franc Modou Lo daa dugg Parcelles doon Moussa la maire mu fas yéenee ñëw doon adjoint maire ñii ne day jàll ñii ne du jàll mu ne damay admet
ca ci Eumeu Sène lay jaar su ma paree Boy Niang day tëj gémmiñam ndax maa daan Ama Baldé daan Eumeu Sène Boy Niang doyu ma nga lax nde ko combat Franc Ama Baldé. Franc ak Eumeu Sène. Eumeu Sène Eumeu Sène moo yor ndam Franc na tey bu baax a baax ci làmb ji xam naa dañ koy déy nag mais Franc jàppagul ci dara fi mu toll nii ma xew victoire Eumeu Sène moo leer maam Diarra maa wax de kum neex daggal léegi xaar le 3 août la yàggatul 1 mois ci des matutu ko sax matul 1 mois laa la wax Eumeu Sène moo jekk moo yor ndam na Franc tey bu baax a baax kum neex daggal dugal man maa wax man jantal maa rab Serigne Saliou du ma reculer li ma la wax mooy am incha allahu taala. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène moo jekk moo yor ndam fi mu toll nii demee ba xam làmb ji nag ñaari fan des boo ñëwee ma wax nag kuy daan directement mais pour l'instant nii bu sensé wul ba boobu bu sensé wul li ma la wax moo fi nekk Eumeu Sène moo jekk mais heure bu sensé rek boo ñëwee mën a sensé na mais pour l'instant nii Eumeu Sène moo yor ndam loo bëgg a déggaat. mooy Ami Collé Thiandoum ñu jëli benn maara bërki démb mu ne Eumeu Sène moo nekk ci làmb ji ñu jóge fa jël beneen maara mu ne Eumeu Sène moo nekk ci làmb ji am maara bu commentaire ci ñun ne dañuy waxe seen nafsu bakkan mais li ñuy wax amul. waaw loolu ñoom la concerné nee naa la man coolee bëri rek jaara man damaa wane preuve man xale laa damay dégg wax naa ko fi sama biir di wax man ñëw ma pour wutub xaalis damaa ñëw pour ñaan yàlla ñu bëree ba damaa ñëw pour dimbali leen comprendre nga wax commerce ma man damay ñaan yàlla commerce nag ak ñaan yàlla bokkut ñoom nañ seer loolu mais dama ne la damaa def preuve ñaata yoon nga toog di live ci làmb ma defal commentaire ne la diw mooy daan ñaata yoon bari na voilà man bokkuma ak ñoom man damay seet di gis lu leer nañ ñi xam-xam laay waxee ma lu ma neex nafsu sa bakkan waaw man waxee ma nafsu mais billaahi wallaahi wa taalaahi arène nationale sëriñ si fi wàcc ñëpp laa la wax amut kenn ku ma ci diranteel yow mbagg maa ne man ci lépp suñu borom moo ko def maam jurut kenn di am lu muy kii wala dara déedéet loolu du ñoom mënuñu ci dara suñu borom ko def ci man te bu neexoon suñu borom tey mu xëy dindi lekk ci man lépp mënu ma ci dara voilà mais li suñu borom def ci man dama koo xam wax ta xale laa quoi bu at yi gën a yokk rek ma gën a tukkal jamono incha allah waaw. dama koo seet ba gis ko man dama waxee ay foog naa xam nga bi Eumeu Sène Franc bi ñu bëree ak Ama Baldé dem naa ci juróomi émission ñu naan la ko waxee woon ñu bëri dañ doon ay day wax lu ko neex ak daa bëgg lu ko neex nangam sàngam lu jotee gis nga seen bopp kon su may wax nee naa leen bu ma kenn gëm su may wax ni lii la bu kenn gëm garaawul bis baa dañ ma nawloo par force waaw loolu man moom si sa ko mo quoi comme neex commenté wax lu la neex commenté ral incha allahu rabbi le 3 août li ma la wax ni mooy am incha allahu taala ci kàttanu yàlla suñu borom Eumeu Sène moo gën a jekk waaw non xooluma ko nag xooluma ko de yàlla am jot xooluma ko mais heure bu mu kiyee rek bu gën a jege boo ñëwee ma xool waxal li ci dem incha allahu taala waaw mais pour l'instant lam jot xooluma ko nag am na moom lam yoo xam te ni dafa mu dul jaral seet parce que seet yombul waaw seet dafa xaw a metti daam lu muy laaj moo tax daanaka dafay am lamp yu ma ëppal intérêt ma di ko seet rek mais lam jot seet moo di yàlla moom lamb jooju seetoo ko waaye combat yi ci biir combat yi diggante Caatu Daawda Fall Moussa Ndoye coow li bari ñi ne Caatu Daawda Fall daa dugg ci lébu yi génn coow li bari fa ñu dugalaat ko ci biir lébu yi mer takko ba mel ni naanaa fa seeni ñëw arène nationale Moussa Ndoye Caatu Daawda Fall waaw xam nga Caatu Daawda Fall waxoon naa ci mi ngi bëree ak sawaay waxoon naa ci ñu bëree bëri di ci wax lu nekk la ma ci waxoon gis nañ ko maam Caatu Daawda Fall xale la ci làmb la nekk ñu bëri yaar ko ci làmba su may wax nag man ci mbër bi jekk ak bu jékkul dañuy jàpp ne damaa far man faruma mais dama bëgg mbër bu mën na jékkul ay mbokkam woote ma wax la lu tax am mbërëm jekk man ceddo laa chaque làmb maa ngi tribune di seetaan làmb yi te li may wax dara dugg damay toog ci làmb sax mbër dara dugg ci géew bi man leen mbër bi day daan wala day daan loolu ñu ko xam ci man bëri na ba ci góor soog kii bi nii barki dee mooy njaay am na lu ma la ci wax yow voilà kon Caatu Daawda Fall su ma naan jékku ci làmb dama bëgg mu gën a jóg mais billaahi wallaahi wa taalaahi yorugul ndam barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar Caatu Daawda Fall yorugul ndam te bu mu sant dina am lu ko bett lool soof ko ci làmb ji bu jugut Moussa Ndoye Caatu Daawda waaw Caatu Daawda Fall bu jugut bu baax Serigne Saliou xam dina am lu ko soof ci làmb ji waxuma nag kuy daan mais dama ne jékkugut ci làmb ji
yorugul ndam maa ko wax de ku mu neex gëmal ku mu neex weddil ku mu neex commentaire wax loo neex mais dimanche yàggatul samedi yàggatul incha allah. ilaha illallah tey lii ay an jantal Mara tey man jinne ju ndaw jee dalal jinne yu mag yi de waaye daa mel ni yéemu ne de waxati nga de waaw moo waxee coow li bëri de barke dimanche see coow li dina bëri de ay waaw mbay guy gi koyen si baam ci code grave laa mujj baam ci code baam jaar laa mujj baam ci code quoi parce que li ñuy wax rek ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg laa baam ci code rek bu bis ba incha allahu taala ci laa jëm si woon de jantal Mara la 27 Makan Mbengue la fils de Gaston Xaali Mbengue la king de l'arène ki nga xam ne nee naa leen bu baayam dellu si woon du defaraat toogaayam wooñu ci diggante Jackson ak Bombardier waaye da cee dolli Talfa ak armée bu benn baraat waaw laa mujj sama lu ma gën ci promoteur bi laay wax waaw susu promoteur bi jugaat ci boppam bu baax a baax dañ ko jàpp mystiquement nag moom promoteur bi te bu jugee ci boppam bu jugee ci làmb ji dana am teg yoon waa carrière mën na faa jaar sooxe lu bëree bëree bëri waaw man moom laay wax quoi moom Makan Mbengue Makan moom laay wax na jugee ci boppam bu baax a baax a baax a baax ndax dañ ko jëkk mystiquement te bu jugee ci boppam bu jugee ci làmb dana am teg yoon bu am teg yoon mën naa carrière mën naa sooxal carrière bu bëree bëree bëri na jugee ci boppam bu baax a baax a baax gis la wala lan la jantal Mara tamit lu ma gis la man du ma waxantu nee naa la man du ma waxantu mam jaare fii ay at fi laa dëkk mosuma toxu fi ma dëkk mosuma toxu li may wax ni kii toog xam na ko mosuma toxu mosuma àndu fii la nit di fekk dama kuy tappale wallaay dama waxantu bu may wax nag cooli mën na bëri ñi naan day nangam ñi naan day nangu naa lépp luñu wax commentaire lu waaye wax baax na mais li may wax ne day am preuve day am bis Makan bu jugu ci boppam lamb ci jeexee laa la waxante ni dina bëri dina jëflante ak yoon ci lu bëri te lamb ji bu ci jugul dëgg lamb ji day yaraax bëri mbooloo am mbooloom dañ koy nangu laa bëgg a dimbali nag Makan bu dee bi ma siraan bu ko neexee na ma woo ma jëflante ak moom parce que Serigne Saliou ma defal ko stade duyal ko stade ba mu fay lu may fay na ko téye ba lamb ji jeex comme neex nag man nga maa xeeb sama jëmm waaw waaye ku ma jëflante nga naw ma avec wale non lamb jooju moom yow xam daal nga promoteur bi nga gis waaw promoteur laaj wax quoi wax dëgg yàlla Jackson kii bi Talfa kii bi non Talfa kii moom soriwuma ci mais Talfa laay ñaanal yàlla may ko ndam nag waaw ay ñaan yàlla Talfa may non mosuma ko ñaan lu ma ko ci làmb ji nag waaw mosuma ko ñaanal ci benn làmb sax mais sama xarit la sama waay dañuy déggante waaw ak li mu jógee métti lool maa ko ñaan su borom su daal may ko ndam mais ñaan lu ma ci kenn ñaan la guma ko ci kenn mais nag ku ma ci woom ñaanal la waaw muy Talfa muy kële ku ma ci woom ñaanal la loolu leer na acca Makan Mbengue le fils de Gaston Xaali Mbengue le king de l'arène jantal Mara wax na ko te foog naa am na vidéo bu ma mas a dagg yónnee la ko benn Mara waxoon na la ko ci lamb bi passé waxaat nañ la ko yaay choisir nag Mbengue taalibi Serigne Saliou nga jantal Mara tey boo bëggoon ku lay seet si numéro yi nga xam ne moom lañ lay woowee waaw sama numéro mooy 78 529 87 78 ku ma ci woo di nga ma jot soo ma jotul wàccal ma message WhatsApp incha allahu taala foo ma nekk ci àdduna bu ñu jëflantee man ak yow ñu jaar ci yoon numéro quoi xam te ni dañ naan dañuy ñibbisi du ñibbisi diggante ak jantal Mara ma samp leen fa bañ doyal heure bu leen jox rendez-vous dañ dem wuy ji kenn doon indiwaat Sénégal xanaa ñu doyal waaw 78 529 87 78 mooy numéro jantal Mara mooy sama numéro waaw jantal Mara looy tàggoo waaw santal yàlla bu baax rek santal yàlla baax a baax sant sama waa dëkk waa Mbos leen ñaanal jàmm xam nga di ñaanal waa Mbos ñëpp Mbos bi nekk ci Réfane Mbos gi nekk côté noonu du Réfane de côté déedéet waaw côté ñii bi quoi waaw foofu la waaw sama élèves yi nga xam ne dañu def bac nag ñi ci am ñëpp ñu leen félicité yaakaar naa sama jumut kenn rek wala ñaar rek ñoom ñoo ci raté des ñëpp suñu borom suturaal na leen ci waaw di ñaan yàlla loolu jig leen baax a baax ay doom Mbos lañ acca jërëjëf mbokk yi noonu la jantal Mara lañ dalaloon tey nee naa leen jinne ji ngeen cee àndal rabu arène nationale wi ki nga xamante ne nii yàq na boppam ci Mara yi ndax léegi daa mel ni moo leen raw
acca kon ñu bëggee ñëpp ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre rek ci dalal plateau yi nga xam ne moom la ñuy def ak Mara yi ci làmb yi ci suñu kanam suba ci beneen numéro ak beneen Mara jërëjëf jantal Mara merci beaucoup jàmm ci yow